doonay saadix ba kokoy borom Mbawor doonay saadix ba kokoy borom Mbawor doonay saadix ba Cheikh Ibra Fall. asalaamaaleykum mbokki taalibe yi ñu ngi leen di siyaar di leen màggal di leen warmaal di ñaanal sëñ Muntaxa Basiru suñu borom guddal fanam may ko wér ak wérle di ñaanal sëñ Cheikh Fall jëmb suñu borom guddal fanam may ko wér ak wérle di ñaanal jàmbaar yi Cheikh Ibrahima Fall gi muy sëñ Cheikh Fall Mbawor suñu borom guddal fanam may ko wér ak wérle te yàggal ko fi lool. tey jii nag mbokk yi ñu ngi woon fii ci Touba Pencum Paleen di ñëwoon ngir yaatal si liggéey bi nga xamante ne bu mag bii nga xamante ne Serigne Alioune Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko tàmbale woon ci li nga xamante ne moo di ngénte ak jumaa ji ba ci jëmmi tey ji ki ko fi toogal di doomam di Serigne Cheikh Fall Mbawor di ko def tey ji mbokk yi fii la ñu ñëwoon di leen jàllale liggéey bi nan la Serigne Cheikh Fall Mbawor di dundee àjjuma yi nga xamante ne moom la ñuy def ci wàllu li ñuy wax ngénte ak jumaa ji kon mbokk yi ñu ko taxawoo ci waañ sant borom Mbawor rek def ko ne leen fekkal mag ñi di ko def rek ñu di ci jéem sunu kem kat ndax mag ñi ba muy door dañ daan xëy si nekk ci def ceeba ñu defar toog muur yóbbu bi mu demee ba muy cereet ñu defar ko togg muur yóbbu tey nag bi mu tolloo fii affaire tufeeg yii nii rek sellal setal parce que yéene rek def lu baax daal nekk fi mu ne. kon daal ajjuma gu ne noonu daal ngeen koy taxaw. ajjuma june ci weer. ajjuma june ci weeru noo ngi ci nag day ajjuma ju dikk ñoo ngi ci buñ defaree génne daan ko selal daan ko setal waaw am nañ ci pas-pas am nañ ci yéene daan ko set daan ko def daal nan fekkan mag ñe di ko def buñ ko yokkul moom duñ ko wàññi te dañ ko yokk ndax mag ñe daan def cere am na fi ceeb am na fi
yàlla dogal na nag tey moom pomme de terre ak ndawal moom rek la ñuy def ni mu demee nag gis nga ko màggal kee tax kenn ku ne daanaka sunoo gis kenn waaye nag jëriñu sëñ tabañ moom mi ngi maa ngi ci sellal bi daal ak setal bi mu raxas ci sunu ndawal defal li mu war a àndal daal nañ ko war a tege coon daal dañ ko sellal ba mu set yenn ko yóbbu kër sëñ ba mag kon daal maa ngi ci pas-pas boobu daal ci kanam amin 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 pas-pas bi de moom mënu fee raw moom doole ji de waaye pas-pas bi moom ñu ngi ci ndax ni ko borom bëggee moom luñ ci man rek nongo ci boolewu ko dara waxewu ko dara ñu itam nag bu soobee yàlla suñu yàlla may te sax bis bi bu dikkee lu mu jàppandaan ko bàyyi ñëw taxaw ba mel ni ko borom bëggee toppatoo ko ne ko borom bëggee ñu tegu ci yoon kenn ku ne delluwaat ba déggaat digal ñun daal mooy ajjuma yi naa kere ba ko Sina Aliou tuddee ba naga ni ñi ngi ci wàññiwuñ ko benn kere ba ko sëñ Fall tuddee sëñ bi ñibbisi ci kër gi ba naga ni ñi ngi ci waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërëjëfati sëñ Cheikh Fall Mbawor jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Mbawor jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Mbawor waaw liggéey bii de dafa tàmbalee woon maanaam ci yeggub jumaa ji mooy añi àjjuma yi loolu moo ko waral bi liggéey bi ko sëñ Fallu àggalee dafa jël ab junni ni ko xam nu ma tuddee sorol bi maanaam ya ci judd nag bari na ndax buñ ko doon lim mën nañ fee fanaan fekk boobu mag ñëpp ngi fi ñoom sëñ Modou Moussa ñëpp ngi fi waaye kenn xamu ko ci mu ne ko nag sëñ Fallu fañ naa jëlub junneem delloo ci poosam daal di ne sama baay Lamp Fall ngoog ku bañ mu nenta la da nga doxug lëndëm sëñ Aliou Fall Mbawor di ko ngénte ba saa yi fii ñu toog ngénte loolee nag la sëñ Cheikh Fall Mbawor saxal ba tey jii ñu nekk nii fii ci kër gi ba mboolem donga yi fu fi waay mën a nekk kon ku nekk da nga yóbbaale ni ngénte loolu moom sëñ Cheikh Fall Mbawor mi ngi koy saxal di ko def mooy cin yi ngeen gis ak mbéyalom xeeti bernde yi léegi nag bernde yi dañ sëñ bi da koo faral ful ndax dootu am ceeb dootu am macaroni dootu am vermicelle maanaam yëfi Touba jomba si Touba rek lañ koy def maanaam pomme de terre soble ndawal yooyu rek lañ koy def la cay yàq ak xeeti bernde yi ñuy naan li tàmbalee ci banana ba ci pomme ba ci raisin ba ci poire nasaraan di ko wax perra yooyu yëpp it da ko ci boole. maanaam moom yan jamono la koy def. maanaam moom da ko bëggoon di def ajjuma ju nekk waaye sëñ Abdoulaye Mbacke nafa Allah bi barakat yi moo ko ne woon déglu ma ba mu ko wóoluwaatee ne ko weer wu nekk may naa la ci benn ajjuma moo tax sëñ Cheikh Fall Mbawor di ko def mu ne nag comme benn ajjuma lañ ko may ci weer wi dootu ko def ay ceeb wala ay vermicelle wala ay macaroni da koy def moom ñamu Tuuba rek waaw amut koor amutum nawet amut lolli saa soo ko fekkee rek bu weer wi dee rek sëñ bi moom dox la jëm ca loola ak ndigal lu mu ko fekkee rek ca Seydina Aliou ba léegi nag musta dakk te dañ koy ñaanal ak jëwriñ ji mu ñu booleel muy Cheikh Modou Moustapha Fall mu dinu ko jiite ñu nekk ci wanag wi yàlla na sax ba faw te sëñ ñoo ngi ñaan ci barke borom Mbawor yàlla na yokk kattanam yokk ay leeram yokk maqaamaam ba fuñ ko bëgg a àggaleem ñu àgg fa ci barke Seydina Ali loolu dong lañ leen doon leeral ndax moom waar bi daa bari lobee ngi fi nag mooy jëwriñu waañu ak soxna Béy mais ñoom ñoo fi nekk ak ñoom day mbay ak sama mbokki donge yii ma bokkal nekk ci yéen ñi kon nag dama leen di ñaanal ci barke Serigne Cheikh Fall Mbawor yàlla na ngeen àggale ak seen sago yàlla na ngeen dem ba mu nekk ay télé ba fu ngeen bëgg liggéey bi àgg fa mu yegg fa ci barke taraktuma kaana lii bi bahi mubtaqiyan maa inda man leex di haajati lana fataahu wahaabu ya rasaahu ya maliki li aftax war suq bi kun lana day fii xansil ajilan bil bisi muhammadadin ata uqim li din la arkana yasir rujuhi li tuuba wax mi xini asawara wa tutib li sumaskana laka shamai wal aradi wal awaahu bila musarikin
ليرد مسكو بانا عجب يا شيخ مفضل يا شيخ مفضل وصلي بالتسليم على سند محمد وتيبي فاخر بانا وطف بنا وخبنا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم واقض بي حاجة كل مسلم وصليا على النبي وسلم واقض بي حاجة كل مسلم وصليا على النبي وسلم واقض بي حاجة كل مسلم Serigne Cheikh Fall Mbawor yàlla na fi yàgg te wér ak bar Serigne Modou Sa ak mboolem taalibe ak donge ak